jot na temps jot na Modou Mbaye amuñu temps. waaw bu yow boo temps amul yow du yaa ñu koy wax dañ la fay indi pour nga signer da ngay toog rek la bañ na la signer waxal. ñëwal. waaw fii doo suñu chef ñun ñooy chef bi rek leel nuyool. sa waay la. waaw ginnaaw bu ñu sant yàlla julli sant suñu ñaari waajur di ñaanal sama papa fu mu nekk yàlla na ko yàlla xare àjjana. amiin barke yonent suuf bi si kawam. amiin amiin. di bëggee sama gars yi ma àndal ku si mel ni Tafa. ko su Thiama. Papa Cissé Paka. maa ngi bëggee sama gars yëpp Cheikh Ndiaye. waaw di bëggee ñëpp di nuyu ñu fi nekk ñëpp di nuyu sama adversaire fils de Katy waaw. man li yow la ma laaj la foo nekkoon. man maa ngi woon ci dëkk bi. da ngaa soppeeku de ci samay bët. ah ci ban côté non non man maa ngi woon ci dëkk bi di tëdd yaa ma gën a xam. waaw. da nga doon laaxatu. non laaxatu moom maa ngi woon samay mbokk rek yaa ma gën a xam comme ni ma ko doon waajee waaw. Fës maa lay nuyu champion. salaamaaleykum maa leen di ziar yéen ñu fi teew ñëpp xam nga di nuyu sama adversaire xam nga di nuyu sama sëriñ maam Thierno Mbacke di nuyu suñ Mourou Makhtar Mbacke sama sëriñ sama wasila xam nga di nuyu ñu fi teew ñëpp di nuyu sama adversaire di nuyu promoteur bi Mourou Mbaye xam nga king boisson di nuyu ñëpp waaw maa leen di ziar yéen ñëpp. yaa ngi si jàmm. maa si jàmm bu baax. bi ma lay mujjee gis yow tamit da ngaa xawoon volume mais daa mel da nga ko dindi def ko doole. Modou dañ physique bu bëgg a dee. waaye. barki Serigne Touba. chaque jour matin soir chaque jour dañuy physique. combat bi moo laaj loolu. combat bi moo ko laaj. xam nga ki. soq Soulagel. ngay wax ndànk ni Soulagel. maa lay dégg de bàyyi sa yaram wax góor day wax bu baax. waaw man ndànk laa mën a waxee instant bi. da ngay soulager ngay kii nii Soulagel fii mooy loolu dërëm dara du xew. moomeel wax ji. le 25. maay diriger maay daan. barki Serigne Touba Mbaxe Muhammadu Rasulullah laa lay wax. le 25 da ngay xaar. soq ndaama nga da ngaa gàtt. déggoo ma de. ndaama nga yow doo njool. barki Serigne yow Touba doo Mbaxe njool. da ngay xaar. fii sa kat amul lu ñu boole. da ngay xaar ba jamono neex. grand combat moo ñu boole si làmb. ay grand combat déggoo lu ma. war na Serigne Bamba bokkuñ sax palmarès yow. sama premier combat moom moo ma bëre spécial. Modou daaw laa dugg si làmb da ngay déglu ma wax la waxu nit laa lay wax. waaw man maa ngi lay wax dof nga may wax. waaw man da ngaa dégg man la wax 2022 laa dugg si làmb. kii yow man nga war a waxal jàkkaarloog man ngay waxal. moom moo xam ne man daanaan laa 2022 laa dugg si làmb def 4 combats 4 victoires 2023 mu ñëw bëre grand combat. 4 combats nga def 4 victoires maa ngi def 9 combats benn défaite. moo tax ma ne la man ak yow du grand combat moo ñu yow da ngay toog nga xaar sox xale bi moo ñëw barki Serigne Touba Mbacké da ngay sóob. xale du sant laa dégg nga. wallaay xale bu ndaw laa bari doole bi yenn booy lu ñu may wax si koñ bi. wow lay jour ba da ngay nooy le. wow lay jour ba da ngay nooy le barki laa la Serigne wax Touba da ngay nooy le par force. sox da ngay xaar ba jamono ne billaahi yow da ngaa gat. du ma fi ne yow nga yaa musul jëlal de maa daax bëre benn. soo bëre yow 2000 yàlla ma daan 2000 gis nga bëre lu muy wax kii su jógee ma dugal ko top 5 wallahi lazim fi laa ko barki Serigne Touba Mbacké damay ñëw barki alxuraanu karim sa kaw laa jëm. maamal sox sa kaw laa jëm. dégloo leen waaw man waay loolu laay dégloo xaar leen waay. wallahi lazim soo ñëwee kat laa la wax ma delluwaat ba top 5 borom frip dip ngay waxal naa top 5 man. frip dip. non man dama am top 5 xalaat ñàkk la top 5. soo dawee ñëw ma daal top 5 laa lay yóbbu. barki Serigne frip maa ngi sa kaw. yow lan ngay sóoraale état dara. différence yow da ngaa gàtt ndaama lamb ji la gars yi war a bàyyi xel. ndaama nga ci lamb ji wóor na Serigne Bamba. alxuraanu ko dama lay defal yow mënoo bëre. déggoo ma de dama koy bëreloo ba nga bàyyi. bëre kon a mënoo bëre. kii mënul bëre. yow doo xool li ku ngay top wax. 5. professeur bi ngay waxal professeur bi. gisul. barki alxuraanu karim du mën ak yow. yow déggoo la ma wax du mën ak yow. déggoo ma la ku mënul bëre du dugg top ndaama 5. ndaama li moo lay daan yow top doo 5 jool yi nii. yow ndaama la comme man. jugal doo jool. jugal fii. barki alxuraan dama lay kati kati xam nga lay dee ma dee la ko. ma dee la ko doomu mante bi ngay waxal nag. déggoo lu ma la wax. loo waa signature digg yow di nga ko jaaraat. barki alxuraanu wër na borom daaru doomu man damay ñëw damay ñëw. bu Wër sax Mbaye. xalaat waaw sox. damay ñëw. waa léegi. damay ñëw yow moom dem laa la xamee. damay ñëw. waa taxawal rek dem laa la xamee. mais waa doo déglu ma laaj la. xam nga dem laa la xamee combat yi nga bëri yëpp da ngaa dem. mais ñooñu nga doon dem. ak kii am nañ différence de sëñ bi. waaw. bul li xeeb lii. barki Serigne Touba Mbacké laa la gël kii ku bën sa mbuusu ndox doo ko naan te daanu ma.
kii naa fi laay xaar man loolu laay xaar man seetaan naa ñaari combat am laa gis YouTube quoi. man damay dégg muus ndox suñu lamb ji wax naa la kii yow. grand combat moo ñu boole. grand combat moo ñu boole. wóor na Serigne Bamba grand combat moo ñu boole man. xoolal du ma lim sox da ngay xaar ba jamono ne 9 combat laa bëre 9. soo duggee YouTube bi fi sakate te yow dama lay daan kat yi. jaaxaloo ma si bëre wóor na Serigne Bamba laa la wax. ñi may daan ci mais sox mais sox ndaama mais sox yow fexeel doon njool ak yow alxuraan ndaama fexeel doon njool padaala man ndaama lu sigi mais sox fi ma lay padaala padaaga pada bu bari doole wuy ma sox wowle def ñaaba padaa du ma daan laa la wax padaa du ma daan du leer ngir yàlla li laay wasoon sox maa la ko ñaan ba du Sox. soxee na nga dëggal sa bopp li ma lay dégg su ma tegee benn paa yàlla naa ñàkk du ma billaay wallaay talaay soo du ma dëggal rëgile yow du ma rëgile kanamu tàppet nga yor paa nga magum nga yow da barki alxuraanu karim magum nga en tout cas wax ji nga si am sox wax jan da ngay xaar ba jamono la ne 25 da ngay xaar sox yow da ngay xaar yow xam nga loolu lamb ji ngay toog sa koñ booy seen ndoxu li njaay sonal leen ngeen di ndelu ngeen lamb ji waaw mooy loolu aju waaw loolu lépp garaaw te wax laa bàyyi waa li ngay waxal wax fii nag ba jaaraat bàyyi damay laaj barki Serigne Touba ma dama lay daan seet si la waaw bisimilah inshallah man jour boobu laan demee bi xam naa ne moom dimanche xaar ma maa ngi sa koñ déggoo lu ma la man maa lay daan seet si dafa la bëri samay nit dañ fa bëri yow xam nga loolu naan samay nit barke Serigne Bamba Mbacke man Ndakaaru samay nit dañ fa bëri waaye sa koñ yow sa koñ samay nit ñoo fa dëkk yow xam nga li ma bu baax a baax du mën a sox man yooyu yëpp dara yëngu ma si yow man ak yow ñoo te gisuma leneen si yow sa bëre li ngay bëre garaaw dama la ko ñaan li laa rasul damay ñëw bul sax xawal bul waaw sax dana xawal Mbone Mbaye bul sax dox Bantamba am na gan la 20 ñaata sax la 27 non 6 Bantamba maa ni la Modou Mbaye la 25 lamb ji combat bi waaw 6 7 dàq bëre waaw. dàq xeex Bantamba am yàlla na ko gan suñ borom lay may wax nii wóor na borom dàq daara bëre day dàq dugg xeex yàlla ko suñ borom may na bëre woo barki alxuraanu karim mën naa laa jàngal bëre combat nga fi am wax na la grand combat moo ñu lan boole la may jëlee yow léegi grand combat moo ñu boole déggoo yow xam naa grand combat da laa tiiral man grand combat tiiralu man daaw laa dugg su lamb dama mën a samay preuve Kati comprendre est-ce que comprendre nga kii lu mu lay wax fils de Kati lu leer laa la wax xam nga lan lay expliqué waaw. mu ne maanaam moom bu dul woon grand combat bi du bëreeg yow maa lay sant di la gërëm comme jël nga ma maa lay sant di la gërëm walla nag mais loolu da nga xam ne waa sant gërëm boobu na nga xam ne na nga xam ne xalal ak mag ah dañ ma yónni te dañ ma yàqal fils de Kati moom fit sama yaay dama ko war a tabaxal terrasse lu leer laa lay wax lamb kese laa am awuma leneen kon du ma si foo du ma am si nañ làmb am suñu métier du ma si foo du ma si ree ñun am nañ làmb am suñu métier ñaar yëpp lañu fonk nag ñaar yëpp yow léegi jëlal foo ñu fekk dañuy man dem lii dama si war a tekki yaa may dégg loolu yow la man concerné. lii dama siy tekki loolu yow la te concerné. nekkul la yow Concerné wu yaa ma. may tee jëli li ma moom dama koy jëli force lu ma métti rek mooy da ngay xaaral lu ma métti rek mooy da ngay xaar sa wala kanamu borom tapet dara bi. da ngay xaar su ma la jàppee naa la duma ay duma yu métti nga gis ka tapet tapet nga say bët yu ndaw su ma la jàppee dama lay lu métti laa lay teg góor moomul xaste yëpp jigéen la man jafe laa gën a mën yow la jafe dama wuy si la barki wóor na alxuraan borom daaru da ngaa gat ndaama nga ndaama man instant du ma wax ak yow sooy wax ak man daaw du ma wax ak yow quoi si loolu noonu du ma jéemam loolu xam nga de loolu waxu signature la yow da ngay xaar lamb ji yow sa mafia yi ngay woote am na ay mafia wax yoo xam boo koy wax Loolu lan sa fi yàlla. xaaral am na ay wax yoo xam boo koy wax ko xool Katerina mi ngi ni dafa gàtt nga naan ay ndaama nga waaye dafa ñaaw bi dafa njool dafa ñaaw quoi ah Katerina billaay wallaay talaa da ngay am Papa léegi Mbacké dama lay am waaw wuy leen ma wuy leen yow ma waaye li nga yaakaar amul Amul li sa laalante. li la say mbokk di dee non ñu ngi lay nax léegi wuy ma yow man booy yi taxaw sama kanam naa day waaye booy bi di mbër dafi loo mi deful dama leen di laaj kanam ruubale waaw taxawal dama leen di laaj daf leen di yow loolu lay def waaw dama leen di wuy leen ma wuy leen ma bërekkee 1 minute yam sax sax yam Voilà, foofu laa doon bëgg a dem. ñu ngi jàkkaarloog si Waaw, diine waaw. soo naawee mu dugal la top 5 te du ma si dañ kati maa la daa ko bëre kat suñ sumee boo ñu xool tàngu yi liggéey kati pataanga wala déggoo pataanga yow doo tërë xam nañ ni nga nekkee Pape damay ñibbi de barki Serigne Bamba xam nañ ni nga nekkee yow doo tërë pataanga ñu olof Njaay di wax rek xaw ma doomu ñeew ñaanal ko gudd fan waaye bu ko ñaanal nga dama de uti doole waa kaay leen gën a wow nga fi fekk léegi wuy ma barki Serigne Touba waaw sëñ bi nag déglu leen waa dégloo leen Fils de Katy déglu ma barki waa alxuraan déglu ma sëñ bi waaw maa lay dégg kontaan ñun dañoo kontaan xam nga lu tax ñu kontaan lii nii ñu def nii musul réussir fenn te amul police ñun tey fii def nañ ko ba mu jeex te police ñëwul te dañoo war di ko def te police du ñëw ñun ñuy gérer suñu bopp li koy def nag mooy lii déjà il faut bu ñuy ñëw ñu def ci suñu bopp ne sport la ñuy def si wax boobu dafa am solo wax boobu dama koy wax mais gars yi duñ koy bàyyi xel sport la ñuy dem defi dañuy dem pour foo yi lii li ci ëpp foo la on se fait plaisir dañuy bégalante damay wax
jox la nga wax jox kii ñu échanger te yéen seen niveau lii rek moo si war a am yal na yàlla sàmm leen yéen ñëpp yàlla ngeen nekk roi des arènes kii su ko neexee tey après suba kii daan ko après ginnaaw suba kii daan ko kii daan kii ñun ñëpp ñu séddoo ko ku ci nekk jàpp ci kontaan nañ ci yéen ñaan ñëpp kontaan nañ ci yéen journée bu mag nag ngeen di bëree bi mooy sa premier grand combat bi mooy sa premier grand combat mbër mu bëre grand combat c'est-à-dire lamb tàmbali na laa naw ngeen gën a góorgóorlu gën a yokk entraînement yi gën a respecté seen waa gox parce que loolu mooy seen doole respecté waajur yi respecté waat lépp macha allah ñu ngi leen di félicité bu baax a baax a baax léegi balaa ngeen di joxe seen dernier mot dama leen di bàyyi ngi waat ngeen delluwaat seen place